bañé door parti bi doom daara jorom dafa ñew bay li mu nekkon ñew bokku ci muy Alhadji Malick Ndiaye mi ñu xol ko mu doy ñu wolu ko yëkëti lu toll ni communication ci parti nga xamné moy li ëpp solo parce que moy dox sa digënté nit ñi ñu tek ko ci loxom mu koy défar mu koy liggéey ci anam bu rafet waye yëmul ci loolu dafa né comme daara jorom la dëkk jox na sama bokk sasna sama bokk dem fexé ba parti bi existé ci bir daara jorom bo ba nek mu ne ci di bay yitém di bay ligéem di ñëw lolo andi passé dugg bir daara jorom def ci ay djégo yu ama am solo may nuyu wa passé daara jorom yépp di len féliciter waye ñuy dox di dox di dox mbir mi di yaatu mu am yeneen doomu daara jorof yow jàpp ci mbir mi ci cadre suñu coalition sama rek sama collègue ñoom sax dañ ma dax moom bokk na ci ñi ma dax impo waaye sama rek di sama collègue di Idrissa Samb yàlla boole ñu ci liggéey ñu nekk ci biir impo demen ci liggéey bu rafet ma seedel waa daara jorof ni mi ngi leen di représenté ci anam gu rafet biir impoy domaine parce que li mu seede ci man lay seede ci moom su amee sañ-sañ toog fii te nekk inspecteur principal des impoy domaine dafa fekk la ñu ràññee foofu ba ñëpp di ko wax mooy randal ak jëlloo moomut da koo defut ndax su ko defoon lundi matin jimboor yi nga xam ne xol bi dafa xaj ku ànd bi moom rek mu ngi lay fexe bu dul woon loolu am na ci moom lundi matin bu eggee boo moytul dig ma koy jël si kon ma seede leen loolu mu ñëw nag ànd ak mouvement am yëpp muy mouvement dem bi ma gisee ñu nag dem ak sonko ma ne boobu ànd na ndax ñun ñëpp dañuy ànd dem bu soxla yàlla ñii wax nag waa daara jolof yëpp ngeen topp seen gannaaw doom yooyu jàppale leen seen i doom lañu seen i rakk lañu seen i mag lañu seen i jarbaat lañu seen i nijaay lañu ñii ñu bëgg daara jorof lañu ndax suñu bëggoon lu yomb rek kenn ku ne ci ñoom waa nguur gaa ngi lay topp suba ngoon te suñu nangu woon dañ leen jox xaalis te dañ leen nommé ci ay poste responsabilité waaye bëgg daara jorof te xam ni ñii fi nekk tere nañu ci Sénégal tere nañu ci gox yi ñii mënuñu defar Sénégal mënuñoo defar daara jorof moo tax ñu ne suñu intérêt bopp duñ ko jiital ba dem ànd ak ñoo xam ne bokkuñu gëm-gëm moo tax ñu ñëw ci li gën a métti ndax li gën a métti mooy opposition rawatina opposition Ousmane Sonko rek ndax ñun dañu ne opposition radicale kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax nag ni ah li ñu gis say dal na xel ndax bi ñu duggee ci dëkk bi ngeen ànd ak ñun ñu wër dëkk bi romb nañu sax benn meeting lañ ko tuddee nee nañu waa benn tas yaakaara fay daje dégg naa démb lañu wër dëkk bi yëpp nee nañu waa ji ñëw fii démb la day yëy ay nit démb gaa ngi nii nag xam naa ni ñoom maay seen dëmb moom waaye askan wi ndax man seen dëmb la kon bi ñu xamee ni loolu sottiwul dégg naa ki nga xam ne doomu département Linguère la te benn di doon benn ci musiba Sénégal nag muy Aly Gueye Ndiaye dégg naa génn alal gu bëri jox leen ne leen def leen def seen meeting waaye xam nga luy dëgg ak lu dul dëgg mosuñoo mën a xeex fii ne amul benn alal bu ñu distribué ne leen ñëw leen ñoom joxe nañu xaalis waaye bi ñu rombee ci meeting ba gis ma fa ñaari nit boo bu matee ñaar daal benn bi ab bëy la kon ñoo ngi sant yàlla di leen gërëm yéen waa daara jorof man de
daara jorop mënon na fi baña meeting biñu defé karawane ba paré dama né el alhadji malik ak idrissa sam may len comme wa lu ga ngi xaar té dañ fa def meeting tamit may len dé ngeen ñoo bay rek ma continuer fi mokk na fi mom xawma fan waye daara jorop mom yora pa combat waye mënu won ñak ñew garal len tuti rek ci li nga xamne moy suñu yéena ci dara jorof ndax jamono campagne électorale lañu nek campagne électorale mu mbay be ku mbay bi baax na ci waxtaan bi baax na ci waye candidat bu ñew ba jakkaro askan wi rawti na lu toll ni ci ay nit war nga mëna waxtaan ak ñom mëno jukki lepp ci sa programme waye nga am len lu ndaw lo ci jukki neneen yeen wa dara jorof li ran ci garal may wax ni programme biñu def wa passé fu dara jorof liggey nañ ci waye may sédé ni mom Idrissa Samb bi mu andé ak gimi andal ñepp wa dem mom wa dara jorof mi ñew ñu rek né and na ak yeen suñu and suñu xarito ak suñu jege yante ci walu ngi taxul mu and ak ñun ndax depuis élection législative yi bankora ak Idrissa ñewon ñu liggéey sama rak nga mu bañ bañu lool sax waye dafa am yeneen yu mu nekkoon waye bi mu demee ba and ak bu maam ñew dañ ñew andi seen memorandum nañu ñun nak dara jox rek ñu ñor li daal mooy suñuy poñ bëgg nañ cee waxtaan ak keneen ak keneen ci candidat ku ko war a mun a jël en charge ci programme ci daara jolof ñu di dañu ànd ak yéen ñu waxtaan ci loolu balaa may niir seen référendum bi ma leen waxee ñun lan mooy suñu gis-gis ci Sénégal ak ci gox yi gis nañ ni ñoo bokkoon gis-gis ci naka la Sénégal war a dëppoo ma wax nag ni wax nañu problème découpage administratif mooy daara jolof dafa bokk ci département bu ñu tuddee Linguère waa daara jolof joytu nañ ni mbir mi dafa féete boor te loolu mi nga am depuis indépendance ba lépp dafa féete benn boor alors que économie bi population bi démographie bi lépp mi ngi daje fii daara jolof bim ñu ko waxee nag lema ko tontu mooy ñun ne suñu biir programme dafa am réforme territoriale bu am a am solo boo xam ne fas yéen nañ ko def waaye am kilifa booy wax ci yenn yi doo ci wax ci lu oyof doo def nit ku ñëw rek ne na man lii mooy sama bëgg-bëgg rek parce que bu nga kurtakut ànd ak moom nga gaaw dig ko loolu ji ko politicien la te ñun duñu politicien ma ne ko li am ba am mooy bu ñu Sénégalais yi wóoloo ba dékkuñu lépp loo xam ne ci ñu territoire yi tëddee la dinañ ko tegaat sur la table te fépp fu injustice am parce que il faut ñu étudier ko techniquement géologue yi ñëw géographie yi ñëw économiste yi ñëw sociologue yi toog ñu étudier appel ba gis ni nii nii la war a doxee waaye ma jël engagement fii nii bu ñu paree étudier loolu yëpp bu mbir mi firndelee nii daara jolof moo waroon nekk capitale départementale moo wax leen ni daara jolof dañ ko def capitale départementale incha allah ñu ne nag daara jolof dafa bokk ci région bu ñu tuddee région de Louga région de Louga fi mu ne nii ñaari problème yu bëgg a mag a mag moo koy menacé te baax la nag yéen ngeen xam ko sama benn rakk mi ngi wax fii yoon yi yoon yi yoon day ñëw après dinaa ci ñëw balaa ñu jëm ci yoon yi dama bëgg waa daara jolof xam ni am na menace yoo xam ne mi ngi am ci lépp lu wër daara jolof wala région de Louga ñaari menace sa benn menace bi mi ngi jógee côté bii mooy li ñu tuddee avancé de la mer mooy géej gi ma ngay avancé di jël suuf si parce que soo demee booru lompul ci mbir Louga la bokk loolu nag mooy li nga xam ne dinaa ko faram fàcce bu si kanamee tuuti
bu ñu démé ba Louga. Waye benen danger bi nga am mom mi concerné Daara Djolof ak Le Ferlo ak lepp li nga xamné zone ci bu pastoral bi la moy ni ñu tuddé avancer du désert moy désert bi ma ngay avancer di ñew di jël souf ci nit ñi légui dootu ñu am fuñu bay ndax souf ci woon na kong waye légui dootu ñu am fuñu samé parce que souf ci woon kong so fa yobbo jurit du gis du mu nan du gis du mu lek ñu né ñun lan moy lan lañu constater moy Macky Sall ak gouvernement ñaari menaces yi nga xamné wax na ko fi amuñu lenn lo xamné tek nañ ko ci table yi ni lañ ko bëgga dindé ni lañu bëgga soré né lor gogou lorangé gogou bo du lor askan wi ci juroom ñaari at yëp amul benn programme bo xamné teural nañ ko pour que désert bi nga xamné mi ngi ñëw ak doolé ta mëna yaq mbay mi waye surtout mëna yaq ciam gi té ñëp xam nañ ni fi zone Samba la gis ñu benn programme bu ñu tek né li lañuy def pour loolu ñu jëlé ko fi lan moy nak ñu suñu gis gis ci loolu moy bala nga nan nam neva il faut que ñu mëna développer une politique de résilience et tu vas dire loolu moy il faut ñu mëna défar ay jumtukaay ba nga xamné nit ñi ma jité ci nit ñi parce que ñoo ëpp solo waye jur gi tamit waye gantax gi tamit ñu mëna am ñoom doole go xamne dinañ mëna nekk ci condition yoy ta duñu du am lum leen loré loolu mo ëpp solo ci ñu wara mëna défar zone bi bara ngay wax tali wax leneen nga régler problème bok parce que boko réglé wul borom xam xam yi yëngatu ci walu environnement nenañ so gëné yëg jëm fouta fi ak 20 ans di ñew bo moytul nit doot fu mëna dëkk ndax tangay ndax xam ngeen désert day and ak tangor gu metti kon suñu premier projet moy ñu régler lool lañu koy andil nak moy ñu fexé ba am li ñi wax des zones agro-écologiques moy ay ñu fexé ba Daara Djolof ak liko wër waye dama wax zone sylvopastoral bi yépp ñu am ay dëkk yoo xam ne nit ne fa mën a dëkk am gàncax am àll mën a am ay garab mën a bay waaye mën a am également jur gi yuy dëkk ak nit ñi ci condition yu baax a baax a baax loolu mooy suñu vision naka lañ ko bëgg a defee nag parce que ñun loolu bokk na ci lañu wuteeg nit ñi politiciens yu bëri dañuy ñëw ne leen su ngeen ma faree dinaa def ay dëkk yu mel nii su ngeen ma faree dinaa leen defal lii waaye néew na politicien bu taxaw ne leen nii laa ko fasiyéene defee ak fii laa koy defee bu ngeen gisee suñu premier meeting bi ñu def Dakar premier jour campagne bi ma jagleel ko spécialement mbirum financement fan la ñuy jëlee koppar gi dama bëggoon lii tegu ci campagne bi yëpp fu ma taxaw askan wi ne leen lii